ngeen gëm ne du pas affaire patron affaire liggéey la yow seen bakkan ñoo yéen mais nag bu ngeen naree am ci moom ñaari dërëm il faut faire le travail ku dul liggéey doo récolter yéen a fi yow il faut wax leen li ma gëm dëgg bon loolu am bu continué nag ak Super Étoile léegi nag man bokkatuma il a andi dépassé na 20 ans mag am na xam na li muy def moo ko kareel boppam li ma dese moo di ko ñaanal parce que loolu man la war te suma ñaan la yàlla lay accepté bu mu demee bay am koppar itam mu aw ma parce que man dama am famille dëkkuma nag yaayam rek mais amoon naa beneen jabar mu aw ma di jox yaayam dépense kon aw na ma te boobu amul alal da ñu ngi xëy di wàcc am na lu muy am mais loolu daf ko doon indi ci kër gi presque ñu si dolli tuuti dund parce que bu ngeen ma laajee ñu may dégg ñu ko naree seetaan dañoo xam ne man benn saaru nit la amuloo garaat booy am boo ñëwee du ma la wax dëgg alors ci la commencé nag di liggéey mais may liggéey parce que suñ borom ne lu waay wéeru te du man yàlla di ñaan ak loolu te man du ma wéeru ci doom du ma wéeru ci jabar du ma wéeru ci kuy tooñ di la mel bu tax ci la jàngal c'est pas yu seulement mais parce que yàlla dénk na ko amin yàlla nañu gudd fan ay frère ay sœur mais demal kër Youssou ba am fa 4 mois doo leen gis parce que waxoon naa leen bu yàgg na kenn ku ne xëy pour mën a dund ak sa bopp ñoom ñu ngi fi di liggéey di am seen xaalis et puis waxuñu ko am personnalité comportement bu baax boo dee liggéey ñi ngeen def di nga fayeku dara mën a faj sa aajo saa nga dem ci sa yaay naan ko bu amul 1000 francs jox ma ne amul solo alors ñooñu vraiment passage maa ngi leen gërëm parce que topp ñuy su ci kopparam dañ ko topp parce que seen frère la mooy seen taawu papa mooy seen taawu yaay mais mu topp nag noonu comme man oto dama commandé parce que naa la bi su nekkee ay 3 mois 4 mois yóbbu naa ko kii am de bon xam naa mais bi ma demee ba peut-être xaw a magi kii defe naa ne mooy 6e oto bu ma am 10 ans wala kii mu dee jënd kii l'année passée la ko jël ça fait 9 mois de cela wala peut-être xaw ma 40 millions waaw donc mu topp di jàppale jënd yaayam oto jëndal ko kër